أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. Arab TV nag dafa nekk canal boo xamante ne dañ fiy faral di fi joxe ay cours gratuit lu si mel ni lugatul arabiya, nahwu wal i'rab, ilmul balagh, ilmul sarf, ilmul arur, musdalah al hadis, ilmul miras, ilmul sharia. incha allahu rabbi cours yëpp incha allahu rabbi am nañ yéene joxe ko fii nii si canal bi. mais nag par matière la ñuy jël incha allah buñ jeexalee si bii incha allah ñu jël beneen ba mu mot incha allahu rabbi. moo tax ma lay ñaan fekkente ne lii yitteel na la, lugatul arabiya li yitteel na la, ñu ngi lay ñaan nga dooleel chaîne bi. noo koy doolelee nag mooy na nga abonné aussi canal bi, nga activer cloche notification bi, bu ko defee nga partager vidéo yi, bu ko defee bépp vidéo bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot en temps réel, nga xam ne dara du la manqué. bu ko defee tey nag suñu leçon tey moom la ñuy continuer ba léegi mooy suñu leçon keroog bi, parce que suñu leçon bi passé ñu ngi doon jàng mooy ci exercice lañ nekkoon, ba tey tamit ci exercice lañ nekk mooy tamarin. moo tax mu ne la iqra al misal al aati summa kawin asilatan wa awjibatan mislahu. c'est-à-dire dalaa wax ne misaal yi di ñëw exercice yi nii, waaw ba tey maa leen di soññ rek duma si tàyyi ba léegi chaque jour ma leen koy wax, na ngeen xool seen kay ak bic ngeen koy bind exercice bu ñu joxe fii ngeen bind ko, bu ko defee ngeen si topp. loolu dina leen dimbali bu baax a baax parce que loolu day tax seen xel yi gën a ubbeeku, ngeen di xalaatal seen bopp di ko def. bu ko defee ñu àndandoo ñu ñëpp ku nekk gis ci boppam. léegi al awalu exercice bu njëkk mooy mu naan la misaal al misaalul awalu mi naan liman haza al kitaabu, téere bi kan moo ko moom. léegi nga def ko haza al kitaabu li muhammadin, haza al kitaabu li muhammadin nga dugal ci laamul milk. bu ko defee nga wax haza al kitaabu li muhammadin. mu ne léegi nga ne liman haza al qalamu, liman haza al qalamu, liman haza al qalamu. kan moo moom big bi, kan moo moom big bi, kan moo moom big bi. nga wax haza qalamu li abbas, haza al qalamu li abbas, haza al qalamu li abbas. big bi abbas moo ko moom, big bi abbas moo ko moom. liman haza al miftaax, liman haza al miftaax, liman haza al miftaax. kan moo moom caabi bi, caabi bi kan moo ko moom, caabi bi kan moo ko moom. booy tontu nga ne ko haza al miftaaxu li ali, haza al miftaaxu li ali. caabi ji aliw moo ko moom, caabi ji alin moo ko moom, caabi ji alin moo ko moom. liman hazihi sayaara, liman hazihi sayaara, liman hazihi sayaara. kan moo moom oto bi, kan moo moom oto bi, kan moo moom oto bi. aljawaab boo koy tontu nga naan hazihi sayaaratu lil mudir, oto bi directeur bi moo ko moom. hazihi sayaaratu lil mudir, oto bi directeur bi moo ko moom. hazihi sayaaratu lil mudir, oto bi directeur bi moo ko moom. liman hazihi al baqara, liman hazihi al baqara, liman hazihi al baqara. kan moo moom nag bi,
kan moo moom nag bu jigéen bi kan moo moom nag bi al jawaab boo koy tontu nga wax hazihi al baqaratu li fallah hazihi al baqaratu li fallah nag bi baykat bi moo ko moom nag bi baykat bi moo ko moom nag bi baykat bi moo ko moom liman hazihi alxaqiba liman hazihi alxaqiba liman hazihi alxaqibatu kan moo moom saak bi kan moo moom saak bi kan moo moom saak bi aljawaab boo koy tontu nga wax hazihi alxaqibatu lilmudarris hazihi alxaqibatu lilmudarris hazihi alxaqibatu lilmudarris saak bi jàngalekat bi moo ko moom saak bi jàngalekat bi moo ko moom jawaab liman haza alkursi liman haza alkursi liman haza alkursi kan moo moom sees bi kan moo moom sees bi kan moo moom sees bi aljawaab boo koy tontu nga wax haza alkursiyu li ammaas hazihi alkursiyu li ammaar haza alkursiyu li ammaar sees bi ammaar moo ko moom sees bi ammaar moo ko moom liman hazihi dajjaaja liman hazihi dajjaaja liman hazihi dajjaaja ginaar bi kan moo ko moom ginaar bi kan moo ko moom ginaar bi kan moo ko moom aljawaab boo koy tontu nga ne hazihi dajjaajatu li binti fallah hazihi dajjaajatu li binti fallah hazihi dajjaajatu li binti fallah ginaar gi doomu baykat bi moo ko moom ginaar gi doomu baykat bi moo ko moom ginaar gi doomu baykat bi moo ko moom liman hazihi saa liman hazihi saa liman hazihi saa montre bi kan moo ko moom montre bi kan moo ko moom montre bi kan moo ko moom boo koy tontu nga ne hazihi saatu li ibni almudir hazihi saatu li ibni almudir hazihi saatu li ibni almudir montre bi montre doomu directeur bi la doomu directeur bi moo moom montre bi doomu directeur bi moo moom montre bi liman haza al bayt liman haza al bayt liman haza al bayt kër bi kan moo ko moom kër bi kan moo ko moom néeg bi kan moo ko moom néeg bi kan moo ko moom aljawaab boo koy tontu nga ne haza al baytu li tabib haza al baytu li tabib néeg bi docteur bi moo ko moom néeg bi docteur bi moo ko moom néeg bi docteur bi moo ko moom liman hazihi almilaqatu liman hazihi almilaqatu liman hazihi almilaqa liman hazihi almilaqa kudd bi kan moo ko moom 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 aljawaab boo ko tontu nga ne hazihi almilaqatu littalib hazihi almilaqatu littalib hazihi almilaqatu littalib kudd bi étudiant bi moo ko moom étudiant bi moo moom kudd bi étudiant bi moo moom kudd bi voilà exercice yi nii ngeen koy bindee ngeen defee ko nii incha allahu rabbi yàlla dina leen dimbali bu baax a baax parce que tontu ak laaj ak tontu la parce que mu lay laaj ngay tontu loolu day tax da lay dimbali bu baax a baax nga gën a gaaw a maîtriser lugatul arabia waaw ñu ngi leen di ñaan nag ngeen dooleel seen bu baax a baax ni ngeen koy doolelee mooy na ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo yi bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mun kaa jot en temps réel léegi mu ne taamal amsilatul atiya na nga seetlu bu baax misaal yi di ñëw na nga seetlu misaal yi di ñëw xam nga fi al misaalu awal ñetti misaalal indil al bayt al mustasfa america almania mu ne al baytu baytu mooy néeg fii mu ne fil bayt fii mu ne minal bayt
fii mu ne ilal bayt xam nga du benn xarf yi yëpp jàng nañ leen fii fil bayt min minal bayt ilal bayt yu yëpp boo ko seetloo jàng nañ ko maanaam du benn lu muy firi noo koy firee du benn boo nee fii fil bayt mooy si biir néeg fil bayt mooy si biir néeg wala nga ne fil madrasati fi daar fil bayt fii boo si dugalee si ismu mooy si biir boo nee fil bayt mooy mu ngi si biir néeg mais boo nee minal bayt mu ngi jóge kër ga minal bayt mooy jóge naa kër ga mu ngi jóge kër ga minal bayt mu ngi jóge kër ga boo nee ilal bayt boo waxee ilal bayt mooy maa ngi jëm kër ga maa ngi jëm kër ga kon ñett xarfu jar yi du nekkul benn seen maanaa du benn fii min ak ilaa jàngoon nañ si yeneen maanaa yi fii maanaahu si biir la par exemple nga ne fil bayt si biir néeg bi boo ne minal bayt nga ne mu ngi jugee ko kër gi boo ne ilal bayt nga ne maa ngi jëm si kër gi fii mustasfa tamit noonu la fil mustasfa si biir hôpital bi minal mustasfa mu ngi jugee ko hôpital ilal mustasfa mu ngi jëm hôpital Amerika boobu tamit noonu la nga ne fil Amerika mu ngi si biir Amérique minal Amerika mu ngi jugee ko Amérique ilal Amerika mu ngi jëm Amérique Almania mooy Allemagne nga ne fil Almania mu ngi si biir Allemagne minal Almania mu ngi jugee ko Allemagne fii ilal Almania mu ngi jëm Allemagne voilà ngeen bàyyi si xel léegi mu ne la iqra waktub lii nii jumla yi yëpp na nga ko bind te nga jàng ko na nga ko bind ci sa kaye nga jàng ko al awwal jumlatul awwal mu ne haza tabibu min ingiltera haza tabibu min ingiltera haza tabibu min ingiltera mu ne docteur bi Angleterre la jóge docteur bi Angleterre la jóge docteur bi Angleterre la jóge boo seetloo gis nga min la wax bon kon min Ingiltera dugg na si Ingiltera kon min maanaam mooy jóge na moo tax mu ne haza tabibu min Ingiltera docteur bi mu ngi jógee ko Angleterre docteur bi mu ngi jógee ko Angleterre kon min nga fay dugal الثاني من ذهب حامد إلى فرنسا ذهب حامد إلى فرنسا ذهب حامد إلى فرنسا ذهب حامد إلى فرنسا gis nga ذهب حامد إلى فرنسا حامد dem na France Hamid mu ngi dem France Hamid dem na France mu ngi dem France gis nga kon xam nga du benn fii dugal na fi ila bu waxoon min Faransa kon lu muy tekki mooy jógee na France mais bu waxee ila Faransa mu ngi dem France ila mooy mu ngi dem France Mahmoud maridun huwa al-aana fi al-mustasfa Mahmoud maridun huwa al-aana fi al-mustasfa mu ne Mahmoud dafa feebar huwa al-aana fi al-mustasfa instant bi mu ngi si hôpital bi gis nga huwa al-aana fi al-mustasfa mu ngi si biir hôpital bi Mahmoud maridun huwa al-aana fi al-mustasfa Mahmoud dafa feebar huwa al-aana fi al-mustasfa fu mu toll nii mu ngi si biir hôpital bi mu ngi hôpital ذهب عبد الله من ألمانيا إلى الإنجلترا ذهب عبد الله من ألمانيا إلى الإنجلترا ذهب عبد الله من ألمانيا إلى الإنجلترا ku ñuy wax Abdullahi jóge na Allemagne jëm Angleterre ku ñuy wax Abdullahi jóge na Allemagne jëm Angleterre boo seetloo fii ta am na min ak ila هذا الكتاب لإيسى وذلك الكتاب لموسى هذا الكتاب لإيسى وذلك الكتاب لموسى mu ne téere bi Isa moo ko moom ku ñuy tudde Isa moo ko moom waaye wa zalika alkitaabu li Muusa waaye téere bale ku ñuy wax Muusa moo ko moom haza alkitaabu li Isa wa zalika alkitaabu li Muusa téere bi mu Isa moo ko moom waaye téere bale li Muusa moo ko moom mu ne haza almuhandisu min Amerika haza almuhandisu min Amerika haza almuhandis min Amerika mu ne ingénieur bi Amérique la jóge ingénieur bi Amérique la jóge gis nga nu mu nekkee ni na nga ko bindee nii waaw ngeen ko moo tax ma leen di soññ chaque jour na ngeen xool seen kaye ak seeni big ngeen bind
benn exercice bu ñu ñëw ngeen bind ko bu ko defee yàlla na leen dimbali bu baax gars yi abonné leen nag abonné leen ngeen doole chaîne bi léegi mu ne iqra yi na nga ko jàng iqra na nga ko jàng na nga ko bind nga jàng ko al awwal mu ne as-suuratu amaama at-taalib wa hiya xalfa al-mudarris as-suuratu amaama at-taalib wa hiya xalfa al-mudarris as-suuratu amaama at-taalib wa hiya xalfa al-mudarris mu ne tableau bi mu ngi si kanamu étudiants yi waaye tableau bi mu ngi si ginnaaw jàngalekat bi tableau bi mu ngi si kanamu élèves yi mooy étudiants yi waaye tableau boo ko seetloo si ginnaawu jàngalekat bi la nekk as-suburatu amaama at-talib wa hiya xalfa al-mudarris ayna sayyaratu al-mudarris hiya amaama al-madrasa ayna sayyaratu al-mudarris hiya amaama al-madrasa mu ne ana oto jàngalekat bi ayna sayyaratu al-mudarris ana oto jàngalekat bi mu tontu ko mu ne hiya amaama al-mudarris hiya amaama al-madrasa hiya amaama al-madrasa oto bi mu ngi si ginnaaw mu ngi si kanam oto bi mu ngi si kanamu école bi oto bi mu ngi si kanamu école bi oto bi mu ngi si kanam école bi foofu la gaare mu ne ayna baytul imaam ayna baytul imaam ana këru imaam bi ana këru imaam bi ayna baytul imaam ana këru imaam bi ana këru imaam bi mu ne baytul imaam xalfa al masjid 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 mu ne néegu imaam bi këru imaam bi mu ngi si ginnaaw jàkka ji baytul imaam xalfa al masjid baytul imaam xalfa al masjid néegu këru imaam bi mu ngi si ginnaaw jàkka ji mu ne ayna jalasa haamid ayna jalasa haamid jalasa xalfa al mahmud jalasa xalfa al mahmud mu ne ayna jalasa haamid haamid fan la toog ayna jalasa haamid haamid fan la toog mu tontu ko mu ne ko jalasa xalfa mahmud jalasa xalfa al mahmud mu ngi toog si ginnaaw mahmud mu ngi toog si ginnaaw mahmud mu ne zahaba Ammaar ila al masjid wa jalasa amaama al mihrab zahaba Ammaar ila al masjid wa jalasa amaama al mihrab zahaba Ammaar ila al masjid wa jalasa amaama al mihrab mu ne Ammaar dem na si jàkka ja waaye mu ngi toog si kanamu mihrab bi Ammaar dem na jàkka ja mu ngi toog si kanamu mihrab bi voilà léegi mu ne al kalimatul jadid mooy kalima yu bees yi ñu jàng si leçon bi moom la lay won mu ne al mustasfa boobu kalima bu bees la boobu jànguñu ko woon suñu leçon yi passé jàng nañ ko fii mu ne almania boobu jànguñu ko woon Ingilterra mooy Angleterre Suisse mooy Suède asikin mooy paaka faransa mooy France amaama mooy si kanam xalfa mooy si ginnaaw ngeen bàyyi si xel si kalimatul jadid ya waaw ngeen bàyyi si xel bu baax a baax waaw xam naa tey suñu kii bi suñu leçon bi tey fii lañ koy yemale incha allahu rabbi bu ko defee ñu leen di ñaan nag ngeen abonné bu baax a baax bu ko defee ngeen doole chaîne bi doole leen chaîne bi ñoo doole leen chaîne bu baax a baax waaw ngeen dooleel chaîne bi bu ko defee loolu dina dimbali bu baax a baax chaîne bi ñu mun see jàngale lu ñu si mun a jàngale incha allahu rabbi waaw